man dem na ba déposer une plainte contre un collègue parce que xamone ben pa duma tuddu turum fi bo xamné bayam français la won yayam di sénégalais mu bay fi bayam bi mi dé daf ko bay fi souf mais mom mu nekkone France defone armée française après tok France bi mu déllu sé fi yorul dara sonna ba gay na ko pourtant sa bay bayone na fi ay terrain ak yu démé non mu ñew di réclamer terrain yi nekete amna kenn ko xamné ki ñi wax xam nga curatelle terrain bu tok lu yag gisunu kenn ku ko réclamer dañ koy def sous curatelle nekete ki yoron curatelle bi ci jamono joju mom dem na jaay souf yoy pa bi dama and ak mom ba ci notaire maître mbacke mu defal ma procuration ma bind plainte dem déposer plainte bi man mo déposer plainte contre sama ben collègue ñu nek ci suñu directeur général wo ma ne mu yow li noko mu lay def ton propre collègue maneko na restituer non lañ ci nekk ba ben terrain bi nekkon boru padwa rond-point padwa bi pa bi jot ci mu ngi ko jaayé 380 millions yëkëti xaaliss ñew ne daf makoy may maneko wallahi def mako ngir fukki dërëm dama la gis nga ñew fi son bobu mi ngi joggé ci accident amu sax lu mu jëndé ordonnance soxlo mo sa fukki dërëm xam dey la dama xam kilifa ci mourid gi dey la dëkk fi ci dakar han waw man moma wax néma ta xawna taxaw ci télé bi wax lu ko nuro dey la mais man moko wax personnellement ni nga xamné du waxu télé néma man liggéey na ak sonko ci souf ma yëkëti 100 millions def ko ci moussoir jox ko nit né ko yobul ko sonko mo dem sonko il ni wax ko né ko délo wat ko d'accord ma défé né lima koy jox intermédiaire motax ma bayyi ba ci ëlëk sama yobul xaaliss bi suma bop ma yobul xaaliss bi suma bop yaangi dégg bima démé sonko né ko duma lék xaaliss bi d'accord ma xam kenen ko nga xam né loola sante bi milliardaire diko bari souf sénégal gi ma bok ak mom dara domam tawam domam moma wax né ma sama papa ak sonko ligéy nañ ci dossier sama papa jël 500 millions dox ko sonko jëluko sonko ñëw na seen kër wala seen bureau papa di fa ligéy ndogu jot mu genn ba ca mbedd ma ndogo fa delu ci wat d'accord koku man malako wax suma baat ne poto man nak gis nga rew mi amuñu problème ay kay amuñu problème dara xam nga lan lañ am problème ay sakki ñoo ñu jité d'accord voilà buñ amé kuñu sakki rek man sama résultat matna dé nit ku jup la damay jox anecdote ben anecdote bu ndaw ci mom né ba muy nek inspecteur des impôts dem na di def visite di def inspection ci ben entreprise fi ci dëkk bi and ak équipe bu mu démé jamono koor def ay vérification ba ultimis waji dama né délibéré waji def ko bu dar ñu leen ay kusin ndogu pour ñu mëna lek bu ñu leen ndogu sunu ko xamal defal ndogu parce que dafa japp ndogu bi corruption la ko parce que le code éthique dafa wax né waro jël dara ci entreprise dafa génn pour jënd ndogu jënd tandarmam lek ko quoi gaay sa ñu sunu ki dafa compliqué quoi parce que li extraordinaire café bu ndogu la may mu né du ko nan parce que li corruption la parce que ko jëlé après dafa am redevabilité bu am ci waji dama né waju mel non ko ko sincèrement soxla sénégal dafa soxla ñu mel ni deug la donc buñu raté le train en marche dëkk bu nekk révolution bu war def peuple moko ra tambalé à la base muy ci kaw ngay dëkk mu ut ay nit ko mëna porter ko mëna incarner très important yalla mo koy tan te yalla def na ko rek bi ma lay xam ko tollu fi na tollu do no wo nit ni nga do commencé do ko commencé ko politique waye ma xam la ci ay circonstances mu nekk ay circonstances yo xamni adina moñu bolé nga don inspecteur général des impôts ma doon contribuable ñu war a daje war a waxtaan waaye ma am ci gise boobu ñu gise loo xam ne nett dinaa ko ku ma jige ñu leen jullit te man jullit la man yàlla rek laa ragal ndax moom moo ma bind ni naa ko jàpp وما شهدنا الا بما علمنا من لي ني ديف دان نكو ديف نك بو ياغ واي بغتوماكو من كون لوما واخ ريك دغ لا سي مان موم كو باخ لا جوليت لا با باري كو اونيت لا فلا مانا يم نداخ نيوغي سي ديفان اي ميديا ت ادينا دا فا نخاري لو واخ ريك ني تودي كو بار بار لو
mommi ko honnête la allah man yalla dogal na bima joge ci daara bima mokale alquran ci kokki dem ka wala difa jangi xam xam bima ñibise bëggon bursu jangi alquran bi soti wul sama gëna jël ma ci kankayere ma liggey fa dañu jëk waxtane biñu ñëwé dama nako walu ger ragal ko bayiko na dafa haram munema ngane manako ger lu haram munema manako yoni salasam de neena yalla rebuna arashi ak murtashi manam yow mi joxe sa alal yalla ñëk rebu doga rebu ñi nga xamne ki nga xamne mo koy jël gis nga wax joju xamna na grand bi daf ko japp musuma ci wax dara ndeke xamna ko ni diko def parce que senegal amna dossier yo xamne fo nga joxe dara mais pour gattal pour wax leen daw daw bi neugun si daw ñi ngi wajal gamut yo baba sonko taxaw ni mu taxawé wara ñew sa yi etali yu ken xamul maneko ma woko telephone neko dafa am sama wajjo xandal bëgg na leen ngeen jappalé ko munema kan manako wax de yalla musuma la wax nañ jappalé di way bi ki bëgg na jamm munema kan manako ousmane sonko munema sonko munema manako waw munema ko juba ngeen non manako jup manako noko xamé munema bimu nekk inspecteur impôt dama bu geejju way bi xam nga ñom ño yoron wa pikim ñepp ñoko nekkon mustafa nek munema dafa am bis maam dossier wuko lijeentu dem jël 500,000 jox ko mu lank nema duma ko jël ndax dafa haram lank leko billahi wal kitabi sama gana buma jangal te ma xam gana bi nima ko xam amul kenn ci ko xamé non wallahi al asimi safara bu ko lekkalon gana bi tay bu sonko waxe munema ko germu lekko billahi ma len ko wax mais koku chaxan la est ce que lolou yomul ci rewmi lolou nañu deugal ci conférence presse lim wax non la ko yalla dal lim wax nak lay waxat nañ ñepp japp rek nañ ñepp japp doole ji ñoko yor parce que lim wax kat wax na deug de li muy def defaluko senegal nun la ko defal demaluko bopam bu ko neexon ne maxal joxma 3 milliards billahi wal kitabi bu won maxal dañ ko joxma 3 milliards say ma nopi mu jox ko ku mel non dañ ko tiaxane limuy def nuñ koy liggey la bu ngeen ko xame bu ngeen ko xamut yalla yalla doli jamu jazakumullah su ngeen gisse ab fonctionnaire man di nekkon na fonctionnaire 15 ans 15 ans du ben fan du ben at te yalla xamne ni fuma neewon mo bëggol lu noy dong tay ma ngi tabax ay sato watal na senegal man ni musuma jël fukki deureum buma momul bu amé yalla ma yalla nak kon ñi ngi ñaan yalla li nga xamné sumbu nañ ko li nga xamné sumbu nañ ko may faral di ñaan sa su julé li faral di ñaan sa su julé budé amna ci lenn lo xamné bokul ak intérêt sénégal budé amna ci lenn lo xamné bokul ak intérêt sénégal wala budé amna ci lenn lo xamné suñu bakkan la wala budé amna ci lenn lo xamné seen bakkan la yalla bu mësa sotti yalla ñu ko yalla soré yalla ko yalla soré day wutal senegal lu gën li te wutal senegal lu gën li waye budé li nga xamné mom lañu teunk ñun suñu xol waye budé li nga xamné mom lañu teunk mom ci seen xol lolu moy deug lolu moy deug yalla yalla def yalla yalla def mu nek mu antu mu am mu antu mu am ci ndëriñu senegal ci ndëriñu senegal